dénk leen ma bañ dénk la ñi la xam ak ñi la xamul ñëpp te ndénkaat nag booy may nag mën ngaa may ku la soob koo xamul koo xamul waaye booy dénk waroon ngaa mën a dénk koo xam ne da nga koo xam ba noppi wóolu ko waaye li ñuy laaj ñoom ñi la xam ak ñi la xamul ñëpp dañuy rafet njort rek ci li nga ñëw wax leen ko ne mën naa ko suñ la joxee waay sëñ bi am na ñuy laxasaayu naan bu leen ko tudd bàyyi leen ko lu tax ñu di ko bàyyi dañ ko war a taxawu ci ndax la moo xool ne def na ko mi ngi koy def wala nar na ko wala déet. na si nga xam ni moo jiitewul liggéey boobee yëpp ñu naan ko Seynabou Ndiaye Diakhaté gannaaw ba mandaam jeexee la ko Macky Sall remplacé kal la ko remplaceel procureur Bassirou Gueye mi nga xam ni moo daan jël rapport yi di ci dëgg tànkam sàcc bu ñu jàpp ci nguur gi ba war laa yóbbu ci yoon moom la Macky Sall naan bàyyil mu sedd melal ni ku yëgul li xew. lam def ba noppi moom jëlatul tudd ndax loolu la waxoon dana ko def na ko waaye lim defu ko lañ ko war a taxawoo ngeen mu def ko su waxtu wa jotee it ñu ne ko jërëjëf jéggal nañ la mën ngaa dem noppalu ji it daa war a am ngoro jàkkaarloog nit ñi bañ koy jox te ku mu mas a taseel ci aw yoon ñu wàcc la yoon wi nga mu jàll fu kër baaxe bu dee dal ci dëkk fa lañ koy yóbbu fu palaat baaxe bu def aw ñam moom lañ koy moo tax ñu defar ko nu way mën a toll it lu gis ko jafe-jafe bu ñëwee moom day yomb ci moom day mel ne tànk ci naali naan loolu teraanga la joo xam ne ku ko yàlla defal war nga koo xam te delloo nit ñi njukkal mooy saa bu ñu la sëñ bi kon lañ la dénkoon bismillah waroo koo nekk sax waroo koo xaar saa boo xoolee seen xar kanam yi bu ñuy tàccu nit ñi doon wax tàll ba mu yàgg bu ñuy tàccu dañuy dajale loxo bi dong ndax ñàkk pexe bee boo nga seet yoon ko jaar ba génn xam ne doyal nañ. la yërëmul ci jamono yii xam nga ni bu la jekkoo ci sa pétrole ak gaz du la baal kon bàyyi Macky Sall moo wëyal lii mu bëgg ci réew mi muy toogaat fi ci doole mooy ku ne na nga pare te xam ne di nga dund say pire moment jafe-jafe yi gën a tar bu dee yaa ngi ci biir réew mi te li tax bii yoon muy gën a garaaw mooy dootoo am foo ko waxee gis ngeen li ñu def barki démb Ndiaye Walfadjri parce que mooy mel na média bu crédible Sénégal mel na média bi fi nekk le peuple sénégalais donc bii di ñëw bu ñu sàgganee bu ñu bàyyee Macky Sall wóoyal lii mu namm nooteel bi dafay ànd ak tëj sa gémmiñ muur say bët yóbbu sa fit kenn dootul ñeme wax muut mbaa kaso kon tax seelu bi tey